toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Communication mooy yar mooy diine bëgg naa ko duggee foo xam ne nag day mel ni li may wax lu jafe la waaye imaam yu tedd yi imaam yu baax yi rawatina waa kër a Cheikh Abbas Sall rahimahullah wa qaddasa ruuxahu wa nama irsa ñooñu lu jafe ci ñeneen ñi dina yomb ci ñoom ndax fi nu yaroo ak ni ñu leen yaree ak ni ñu leen tàggatee wax dëgg yàlla jox gi rekk ñu jox ma kàddu gi dafay tegtale lu bare famille boo xam ne
seet nan nga daan waxee ak ñoom nan nga daan jëflante ak ñoom nan nga daan doxale ak ñoom waaye bu wax ja rafetee day da nga ci am tiyaabu ju rëy waaye booy waxee lu tax ñi xeeb la wala lu tax ñi xeeb lislaam wala lu tax ñi xeeb diine wala fiiroo ak ŋaayoo ak xuloo bi am nga waroon koy wàññiwuloo ko nga waroon koy dakkaluloo ko nga waroon koy saafaruloo ko bokk ci ña koy yokk loolu ku nekk war nga ko daw. xadis bi nga xam ne moom laa tàmbale woon yonent bi alayhi salaam nee na imam bi kat na ko wóor ne ko moom responsable bu mag la ndax ki taxawaay yonent bi alayhi salaam toog ci minbaram toog ci bant bu tedd boobu mu doon waxee mbokk juddi li loolu responsabilité gënu koy rëy loolu nag ku ko yëg da nga xool li ngay wax man daal bëgguma daal imam boo xam ne daal bu waxee ñu ne kii fii la féetee kii diw lay dëgëral diw lay ŋàññi bu mu ko ci fekk na wax loo xam ne jullit ñëpp danañ ci jëriñu jullit ñi ñëpp danañu ci kontaan man daal suñ ma waxoon qulu linnaasi husnan daal ci situation bi Sénégal toll daal xëy na ci côté bi danaa ko ci xalaatee maa ngi waxoon nag mën naa am mu jafe waaye xam naa ne du jafe ci yéen ndax boo ko tegee ci norme xam-xam parce que imaamu aussi xam-xam la ay norme la boo ko ci tegee rek loolu dina la yomb waaye boo amee xam-xam aussi teggi ko itam man dégg borom xam-xam boobu ma leen di wax borom xam-xam bu mag a mag la waaye kooku dama koy dégg ba ma ko déggee mu wax ma ne leen man de ba ma demee Égypte 2008 dama bindoon benn livre ci dialogue islamo-chrétien docteur Mohamed Amara un des plus grands académiciens de l'Égypte moo ma préfacé en 20 pages li ma bind bu baaxu doon du ko nangu ma dem ci dëkk bu ñuy wax Mid Zafir def fa conférence ci jàkka ji ay personnalité ñëw di présenter seen bopp ci man am ku ne ma wax je suis l'inspecteur des mosquées ma ne kooku de man su ma doon inspecteur de mosquée lu mun a nekk borom xam-xam dinaa ko interpeller ne ko waxin wi jarul di def ci xutba am na loo xam ne soo ko bëggee defal conférence de presse wala nga def beneen daje wax ko ca waaye toog ci minbar bi di wax loo xam ne nit ñi mën nañ ci ànd ak yow wala ñu bañ ci ànd ak yow mu indi yokk ci man daal loolu gisee wu ma ko noonu macha allah mbokk yi alhamdulilah dañ doon jéemantu rek thème bi nag dafa yaatu mënoon nañu indi ay aaya ay hadis waaw waaye nag su ko defee dañ ko doon jéem a jooyante rek ci li nga xam ne dëppoo na ak situation ndax soo ko gisee al imam ibnul qayyim bi muy wax ci yonent bi alayhi salaam daf ne kaana ya'muru fi xutbatihi bi muqtada al haal su daan wax daal day seetlu loo xam ne daal li nit ñi di dund daal moo jara jooyanti moo jara jubbanti moo jara yeete mu jëmale fa kàddum foofu rek lañ doon jéem di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.